ginnaaw suba 1er janvier combat bu mag am fii diggante Balla Gaye Boy Niang combat yi mag la waaw bés yëpp a yem mais combat Balla Gaye Boy Niang Laurent lan la ci wax waaw ku gën a yitteewoon ndam yàlla na nga daan si jàmm mais lan ngay di wax ñoom ñaari mbir yàlla na leen yàlla may jàmm suturaal leen ñoom ñëpp bar sëñ Bamba waaw da ngaa waxoon ku daan nga jël ko ba léegi Laurent mi ngi ci kàddu yooyu ku daanu bëgguma ku daan na ñëw ñu bëre wala la dageer ñëw ñu bëre waaw Modou Lo daa nekk si ay affaire am moo tax ma bàyyi la déggee daal wala ku daan ci combat Boy Niang Balla Gaye waaw ku daanu bëgguma ku daan na ñëw ñu bëre wala la dageer ñëw ma may ko chance daa ane balance 4 ans waaw mais Laurent est-ce que Laurent mën naa may la déggee chance bi nag lu tax ragaluñ fi ñu jëm mais Laurent Boy Niang ak Balla Gaye ñaari mbir yi seetaan nga leen seen état de forme waaw lan nga leen gis ñoom ñaar ñëpp a liggéey ku si nekk xebaluma li nga liggéey waaw que le maire gay ñoom ñaar ñëpp a def ñaar waaw kan nga yaakaar ne mooy favori ci làmb ji amul favori ñaari mbër yu bëre kenn favorisé wul kenn làmb la waaw jërëjëf Laurent sëñ Fall waaw